Cheikh Hassane Dème jërëjëf Cheikh Hassane Dème jërëjëf Cheikh Hassane Dème jërëjëf Cheikh Hassane Dème jërëjëf Cheikh Hassane Dème ñun ñëpp ñu wax jërëjëf Baye Dramé Thierno jërëjëf Baye Dramé Thierno jërëjëf Baye Dramé Thierno jërëjëf Baye Ousmane Dieng jërëjëf Baye Ousmane Dieng jërëjëf Dieng Sala Baye jërëjëf Baye Demba Sy jërëjëf Baye Demba Sy jërëjëf Baye Demba Sy yàlla na fi yàgg lool te wér. jërëjëf Baye Moussa Ndir jërëjëf Baye Moussa Ndir ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yi ñu ngi ziyaaram mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ak yi nga xam ne ñoom ñoo fi fekk ñu ngi jiital ci nuyoo bi muqaddamu Cheikh Ibrahim yi nga xam ne Baye waxoon na ne fépp fu muqaddamam nekk rek xalifaam la kon fépp fu muqaddam Baye yendu Baye ko yendu fu mu fanaan Baye ko fanaan ñu ngi leen di ndokkeel ci làmmiñu Cheikh Ibrahim muaziman li ahli jamian ñu ngi ciy jiital Baye Aliou Diagne mi nga xam ne kilifa la ci ñun waxtu wu nekk buñ dajee moo feddali loolu suñu mag la suñu kilifa la moo ñu mag ci at amal na faydu bii tariqa tijaan moo ñu ci jiitu ñu ngi lay ndokkeel sëriñ bi li ngay ndokkeele mooy yitte bi nga xam ne am nga ko ci ñun depuis lundi maa ngi fi mbokk taalibe yi jiitu nañ ma depuis dimanche waaye bés bu lundi bi ma ñëwee dama ñëw teg sama saag rek dem daaya yàggu dara nga fekk ma dañoo di ko def di ko def ba démb mu ci mujj gannaaw bi ñu xadaraa nga dégg dañu def daayira nga ànd ak nga bëgg teewut bi ñu fommee daayira bi ndax xaalu xadaratul jumaa bu neex ci xol yi mu nit loo xam ne am nañ ci tàppi loo xam ne am nañ ci loo xam ne ragal naa buñ ci bëggee dellu leneen li ñu amoon ci xadaratul jumaa mën nañ ko ñàkk mbokk taal bi fomm daayira te yaakaaroon naa ne sax ñu ñëw waaye am na tamit yëpp gis nga taw bi am nañ ko bëgg yi ñëw teew ci sa jotaay teew ci say mbokk taal bi waaye teew ci say taal bi dëgg maa ngi lay doxal ci loolu wéetuñ benn yoon ci jamono bi waxtu mu nekk yàlla ñu wéetuñ yal na yàlla fay na ci barke te amul sikki ne Cheikh Ibrahima dana la fay ndax ku def lu baax da nga am lu baax par force ku def safaan am safaan par force ndax jëf yëpp ñu koy àtti yéen yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf ñu ngi leen ndokkeel sëñ bi ñu ngi ndokkeel Baye Doudou nga xam ne soppe bu yàgg depuis Dakar ginnaaw raay booba melu nii melu ma nii booba am na ci yeneen xaal yu ñu doon daje ba yàlla moom man ma ko indi ma fii ci dëkk bi nga xam ne pour dëkk bi jig na ma ndax mooy wéli ngaraan neex na ñëwaatal yaakaar naa bi ma fi ñëwee neex na ñëwaat naa te insha allah damay dem di ñëwaat rek ndax dëkk bi neex na ci ma mag ñi dañuy wax ne foo am soxla sa dëkk du noonu kon may wax waa Vélingara fii kenn mënatuma fii génn loolu moom na ko ñëpp xam kenn mënatuma génn ci dëkk bi ndax ci laa bokk ndax am naa fi soxna am naa fi yaay ju baax yal na yàlla sàmm ci barke Baye dëkk bi yal na yàlla naatal ko yal na yàlla naatal ko fay Cheikh Ibrahima yàlla naatal ko tariqa tijaan waaye yàlla na fi dini islam sax yàlla na fi doom yi di judd di mokkal alxuraan gëm ñu ci sallallahu alayhi wa sallam barke bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi def Bakri moom itam di ko baax moom itam xamante wu ñu gën a ñaar bu ko defee ñu ngi doon si daw Bakri moom itam man xamee ma ko fii ngapparu laa ko xamee ngapparu mu ñëwoon Saly vraiment mu diggante sama soxna ñu xamante mu dox ba ñëw sama kër hôpital bi bëri xamee nañu jëmm ji daan na ñëw sama kër lu bëri ñu ànd dem ci daayira yi sëq ay teraanga sëq kàddu yu rafet ba yàlla def ma ñëw ci dëkk bi fekk fi moom itam mu nekk bu baax mu xaddam Cheikh Ibrahima moom Baye Doudou sama xarit sama soppe Baye Mouhamad nekk bu kumkaande nekk borom xam-xam nekk mu fasir mu xaddam Cheikh Ibrahima ku yàlla barkeel daaw lañ xamante ci jaw la lañ xamante ci buntu sëriñ bi Seydi wa Mawlaaya Baye Demba Sy Tidiane mu boole ñu ci kóllëre bu rafet
daaw ñu dem fa sëriñ bi def fa jataay boo xam ne yaakaar naa ba tey mu ngi des ci xol te jataay boobu sëriñ bi yaakaar naa ne am na jeexintal bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla saxal jataay boobu yal na yàlla sampal Koukandé yal na yàlla woote la wusi la mboole mu dund yal na yàlla teg ko solo ko barke Baye Ousmane Dieng ndax mu xaddam na ci Baye Ousmane ñu ngi ndokkeel suñu papa Cissé nga xam ne feeñu waayu sëriñ Aliou Cissé la ci suñu jataay bi ndax ñun Cissé benn rek lañ ci xam te mooy sëriñ Aliou Cissé Medina Baye Cissé bu ñu déggaat ci nag danañ ko taf ci sëriñ Aliou Cissé boobu góor gi ñu ngi lay ndokkeel bu baax sa teewaay ci ñun boo doon xool suñuy at ak suñu rakk ji nga xam ne yàlla moo la boole moom kon doo ñëw waaye diine moo la yëkkati bëgg diine ku la xool sa cëlmaay dafay gis ci yow diine dafay gis ci yow leeru xol ndax lu feeñ ci xol dafay feeñ ci kanam jànguma français defuma philosophie mais même philosophie dañu wax ne les yeux c'est les fenêtres des larmes nit bët yi ñooy fenêtre roobu soo bëggee xam nit ki ndax ruuxam sell na xoolal ko ñu ngi lay ndokkeel bu baax suñu papa mu ngi ànd ak suñu yaay moom itam si laa koy santale ndax loolu la wax kon yaay booy ñu ngi lay Cissé ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax ci accompagné bi nga xam ne accompagné ko suñu papa mu ñëw ci suñu jotaay bi pare la ci dina ci am kàddu Baye Mouhamad mii maa leen koy présenté mbokk la xarit la muqaddamu Cheikh Ibrahima la ci buntu Seydi Moulay Baye Ousmane Dieng ci buntu Baye Idrissa Tamba nga xam ne Baye Idrissa suñu sëriñ bu baax la kii bi nga xamante ne léegi mënul ñaari weer pour ma wax la kóllëre dafa am solo gis nga bëggante buñ ko samp ci yàlla rek du dem bëggante dëgg ci yàlla lañ koy samp waxtu wuñ ko sampee ci yàlla bu saxee rek dafa nekk garab waxtu bu saxee nekk garab ga nag moo ma toog yow ndax garab bi doxul ndéem ku dox bay si ci kër gi rek moo ko moom loolu nag yàlla mun ñu ko mayee ci ziara Baye Ousmane Dieng ci la ma gisee rek laxasuma mu ne ma dama laa bëgg ngir yàlla xam nga man ku ma gis ne dafa bëgg ngir yàlla rek la mën a doon ndax bu dee naayes suma bu dee xaalis aw ma ko bu dee nit war a mel kooku rek loolu yàlla defal ko ci man waaye nag am na lu yàlla def ci man loo xam ne waxtu ma ko làmbee maa ngi koy def te loolu ku ko am nga lépp waaye ku ko ñàkk wuti ko te boo ko amee góorgóorlu te denc ko te loolu mooy yàlla de ci loolu lañ àndoon mu ne ma dafa leen fii suivre ci toog bu bëri ma ne xëy man ndeke yàlla bëri sutura kat ñu jàppante ci loolu fasante kóllëre ñuy déggante ma ne ko danaa jaar Tamba su may liggéey bi nga danaa ko jaar sa kër jaar ci Baye Idrissa par yàlla sama oto bi ma waroon indi moteur bi normal ba yàlla def ñu ñëw bi may dugg Tamba laa ko ne gis bi tegg na waaye yitte bi mu def ñëw moo ma frappé ànd ak suñu zakir bu mag bi nga xam ne depuis daaw jéeg leen gëj a dajeeg moom bàyyi baa kon xam nga ne namoo leen leen moo gisee xol yi ni ñu leen teertoo ak ni ñu la doon fugloo nga xam ne gën bi ci suñu xol yi te waxoon naa la yow dégg nga ñun suñu xol yi ay tool lañ yoo xam ne sa illeer bi waxtu wu ci géejee rek njëriñ jiwoon suñu xol bi amaana mën naa gàncax gi mën na ko moom kon bul di ci géej sa kàddu illeer la ci suñu xol yi yaa ngi béy suñu xol yi bay yoo xam ne yal na yàlla fay la ci barke bàyyi ni ngay wutoo yàlla ci suñu xol yi di ñu tuddal yàlla yal na yàlla wutoo noonu say bëgg-bëgg bàyyi nga ñii itam kasaalika si ziar bi laa ko seen fii laa xamante moom itam fii sëriñ bi gis nga jotaay bi ñu def dëpp bañ ñëwee ba itam moom itam mu ñëwee tamit di ñu waxtaanal waxtaan lu am solo ci diine islam dégg nga moom ak Baye Aliou ñu leen di ñaanal yàlla sëriñ bi yal na yàlla jël ñu ko dem barke bi sallallahu alayhi wasallam ca Abdoulaye Zakir ñoo ànd Zakirul Kabir Baye Ousseynou Tall mu kaddam na ci xadara bi nekk jàmbaari fàkk tëdd dégg nga jotaay bi Baye Ousseynou daf ma ci jox cadeau bu rëy boo xam ne yére bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla loolu kii na ma loolu waaye dégg nga yére bu rafet la ma Baye Ousseynou jox kon moom bëggoon naa ko dajji fii ñëpp gis ko ndax teraanga la teraanga Baye doon wax ne dama ko fay fàtte dégg nga te nit su la defee teraanga soo ko nëbbee rek dëgg-dëgg yow defee teraanga Ousseynou yàlla dana la suturaal gën gi sutura kon moom amul sikk man ku may lebal ma lu rafet kuy jëflante ak man jëflanteel ak man lu baax kuy jëflante ak man jëflanteel ak man lu baax parce que man lépp loo ma jox ma la koy delloo yàlla boo xam ne boo defee benn bu baax ma defal la fukk soo defee fukk ma fay la ñaar fukk boo defee ñaar fukk ma defee téeméer boo bëree téeméer ma fay la junni yàlla mu ne nag boo defee junni du baax ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zakamat kat fii ila babil janna kon nañ góorgóorlu ci jëf yu baax yi ñu ngi lay nokkee seen seen bàyyi mu xaddam bàyyi Modou mii toog mu xaddam la ci xadara bi nekk conférence yi moom itam nekk jàmbaar bàyyi ko ba togg nekk mu rab bi nekk yarekat bàyyi Cheikh Tidiane Fall mii mu xaddam la ci xadara bi moom itam
ñoo ànd bi ñu ñëw moom itam nekk ak Baye Modou Toglu dégg ca Toglu nekk yarekat ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñun ñoo ànd président daayira Kaasiful Albas section Ngapour ak li ko wër mu ngi fii kooku mooy président fédération bi mooy Serigne Ismaïla Sène ñàkkut am na fi kàddu Baye Souleymane wóolare la soo gisee ma koy defee nii pour ñun ñu toog fii ñu xam ne ñun ñëpp ay soppe lañ ñun ñëpp ay soppe lañ parce que ñun ñëpp yàlla boole nañu avant ñuy dajee fii kon buñu dajee fii kóllëre gi ñu yàlla boole avant dañ koy feeñal ci kanamu mbokk yi ñu xam ne ñi fi dajee yàgg nañoo dajee te bëggante bi ci yàlla naa Baye Souleymane bi ma koy xam yaakaar naa léegi ma 10 ans c'est seen taal bi moo ko indiwoon sama kër waxtu bu nekk buñu dajee ma laaj ko bagage yi nga wàcce woon foofu foo teg bagage bi nekk bu baax taal bi ci Baye Ousmane Dieng du xale ci faydu bi léegi mu am fukki at ak juróom ci faydu Cheikh Ibrahima bi du xale lu nit di xam-xam na ko Baye Serif Diaw mii mu xaddam la ci xadar bi waxoon naa ko mu préparé ay kàddu yoo xam ne daf koy jàllale ci bu ñëwee ci conférence bi ndax ci dëkk bi mën naa wax ne fi la bokk turandoo mu fi dëkk bi ay mbokkam ci dëkk bi fii la daan def vacances kon dëkk bi nga xam ne fa la daan defee kat vacances di fi fooyee yaakaar naa di fi mooy yàlla ci jamono boobu ndax ku xamul yàlla aussi loolu beneen affaire la bugguma détail ci yooyu donc ngeen comprendre li ma bëgg a wax fi la doon defee yooyu yëpp am na loo xam ne ci jeunesse am fi la ko defee bu ko yàlla tàggatee mu am ci njub di njub Cheikh Ibrahima digoon jaam yàlla yi daawatu rabbi an ya'umma haadi njub boobu ci mosee war na dellusiwaat ci dëkk bi nga xam ne mbedd yu bëri jaar na fa mooy yàlla war na fi toogaat dam bàkkaar yi mu kaafara ko ci sant yàlla ndax Seydina Omar bi mu tuddee ci diine islam dafa wax ne mbedd moom mos a jaar mooy yàlla danaa fa jaar mu tudd fa yàlla te du noonu kon Baye Serif ñu ngi leen dokkeel danañ jox sëriñ bi mu jàng quelques ayat ci alquran suñ paree ñu jox Seydi Aboubacar Balde muqaddamu Cheikh Ibrahima bu baax ndaw bu sell bu jub bu baax ndaw bu ragal yàlla waaye ku bëgg xam-xam Seydi Aboubacar Balde moom waaw danaa wax la ma bàyyi dem waxoon ca jamono bu yàgg bi sëriñ bi mës na ñëw nga pour def jotaay boobu maa ngi gën a nekk xale nga xam ne suñu gàmm yooyu bu nit ñëwee du sax xam kat mooy muqaddam bi dañuy gàmm ba pare ñuy laajte waaw ani sëriñ bi woote gàmm gi fekk man ak ñi ma doon àndal ñu bëri ñoo ma mag te booba xaal bi mooy loolu sëriñ bi gàmm ba pare mu ne na ngeen moytu sëriñ Moussa nag sëriñ Moussa trompeur la effectivement dëgg la de sëriñ bi wax loolu xam naa ci daal Seydi Aboubacar Balde lii dëgg mu gën ci ko yooyu bu toogee sëgal bopp fekk am na lu yàlla def ci moom waaw lu yàlla def ci moom nag ay wa juróom ñu ci jiitu incha allah danaa ci kanam suñ joxee Seydi Aboubacar Balde gannaaw bu sëriñ bi jàngal Alxuraan baykat balaa am na fi kàddu ndax pare la sama papa ji am na fi kàddu ndax pare la sëriñ bii muqaddamu Cheikh Ibrahima la wóorale la borom xam-xam la tund wii mu ngi fi di liggéeyal yàlla dem nañ Funkande borom xam-xam la mbooloo la fa jiiti waxoon naa ko itam moom bu ñëwee dana fi am kàddu dana waxtaan ak nit ñi ci Haalpulaar ndax man dégg ma ko de waaye nag mën naa wax ak nit ñi ndax maa ngi daan wax ak nit ñi ñu may dégg boobu ñu ma doon dégg moo fi indi lii waaye nag ay jamono dégg nga nedd ko bandum loolu laa ci xam nag ku ma ñëw nag ma jàppale nedd ko bandum donc mbokk noonu la ñuy firee nit mbokkam moom nag mbokk la ci seen biir te mën na wax ak yéen ci seen nopp yi ngeen di déggee bu ko defee am naa yaakaar ne su waxee dana leen dégg su paree dana jox wëllëri bii insha allah rabbi bu paree ñu jox Baye Aliou mi daan tëj jotaay bi mu tëj jotaay bi ndax moo ko daan moo waxoon naa ko yaa ko tijji yaa koy tëj du noonu man nag su ma ci amaatee lu may sànni ma sànni ko ci su ma ci amaatul ngeen jéggal ma ndax fi mu nekk nii moom yaakaar naa affaire bi dafa xaw a kii maa ngi dokkeel mbokk daal yëpp ñu ngi gërëm suñu yaay ñu ngi gërëm suñu yaay ñu ngi gërëm suñu yaay kenn ku nekk na wax ci làmb ñu xolam yaa astu Balde yàlla na fi yàgg loolu ci wér Balde la de yàgg yaa astu Kande yàlla na fi yàgg loolu ci wér man sama baay ma yóbbu sama papa moo ma yóbbaale yaa booy guddal fan lool. mais ñëpp wax ne yaa astu Kande yàlla na fi yàgg lool te wér. yaa astu Kande yàlla na fi yàgg lool te loolu di nga ko am di nga ko am loolu yaa booy di nga fi yàgg di nga wér da nga fekkee njëriñu seet yi incha allah dafa am fu ma wéeru di wax li may wax. fu ma wéeru foo xam ne waxtu bu ma fi wéeroo lu ne sañ naa ko dafa am fu ma wéeru foo xam ne waxtu bu ma fa wéeroo lu ne mën naa ko xanaa lu may bañ a def wala lu may wax sama làmmiñ wi yàlla barke na ko lu ma ci wax day am. fa ma wéeru nag mu nga moom foo wéeru. Cheikh Tidiane. kon dégg ngeen ne soppe bi dellu na ci soppe bi soppeeku Cheikh Tidiane bi dellu na ci soppeeku Cheikh Tidiane man nag foofu laa wéeru
كل سر بالبرايا مده سر تجاني يا من تجاني أين الشافة بيتي برهام dem si du caaxaan de bàyyi dem ba Tijaan du caaxaan du xul muqaddam bu ne la ñu tuddee Tijaan Cheikh ak Tijaan bokk Tijaan xalifa moo koy am xalifa da ngay dem ba nekk xalifa Cheikh Tijaan yi waa nga la mag xamu Tijaan yi wala déggu leen li ma wax ñu dem ci njàng alxuraan bi jotaay bi am naa yaakaar moo dara ñu fekk insha Allah bismillah الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات فردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات فردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولوا بسم الله الرحمن الرحيم والعشر إن الإنسان الذي خسر والعشر إن الإنسان الذي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم بشر الفاتحة alhamdulillah ñu kontaan si yàlla yàlla fay la ci barke Baye Baye dafa ñaanoon yàlla alquran na ci karamam yàlla nangu na ñaan gi ndax ci dëgg la ni nga jàng alquran daf ñuy jàngal ne ci école Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga génn te Baye waxoon na ne mbootam mooy alquran inna sirri kallaamu rabbi dégg nga biir ñu lay ndokkeel bu baax sang bi bu ko defee danañ jox si dafa seenu taal mu jàllale ak kàddu Allah suñ paree suñu ko papa après jox si daw Bakrin bu ko defee ñu jox dégg nga Serif wala jox kenn ci muqaddam yi wala Seydi Ismaïla Sène mu jàllale kàddu boobu dégg nga fédération bi insha Allah rabbi bu ko defee Seydi kàddu bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina awwalina wal akhirin ya himmata shaykh tafsiruna bi hadha al-maqam wa taqdimu ini sant Yàlla baax ñu dul sallallahu alayhi wa sallam ñu teg ci xalifa bi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu taala seen xalifa ñaar yàlla jotaa bi ñaar ñu wax jërëjëfe Baye Niass maa ngi nuyu mboolem kilifa yi teew jotaay bi maa ngi jotee ci nuyu bi Seydi Mawlaya Baye Moussa Ndir maa ngi koy nuyu maa ngi koy jaare sim daat maa ngi koy ñaan yàlla baax kon ko teg wér gëram yàlla yàgg ko fi ci jaar ak baatin
ndax am nañ njort bu rafet ne yàggal bi suñu njëriñ la kon ñu ngi lay ñaan yàlla sax si bi maa ngi ndokkal baax Seydi Aboubacarim ci maa ngi Seydi Aboubacarim ci dara Seydi alal DJ ci lenn dafa jëf rek te yàlla tax waaye dafa jëf mbëggeel la di ko jëf ak mbëggeel dafa am benn suufiw dafa bëgg benn mbir mbëggeel boobu noonu sonal ko lool boobu mënu cee wax ak kenn mu dem ci àll bi toog ci benn garab mu bind ko ci benn xeer ne ko dama bëgg mbir te xaw ma ci solution benn waaye moo dox ba ci taatu garab bi noppalee ko gis message bi bind ci xeer bi waaye di tontu ko ne ko su fekkee danga bëgg mbir te xamoo solution bi da ngay dem nga wax ko moom ci tefe bi nga am ci moom waaye di demaat ñëwaat fekk ñu tontu ko mu ne ko tefe bi ma am ci mbëggeel bi de mënuma ko wax waaye di demaat ba ñëwaat fekkaat ñu tontuwaat ko mu ne ko tefe bi nga am te mënoo ko wax lenn laa gis muy solution mooy da ngay dee waaye ji ba mu ñëwaatee mooy mu gis ne kon ki muy waxal ba tey mu ngi koy tontu mu xam ne solution bi mooy dee mu ne kon tëdd naa ma dee li waral loolu mooy mbëggeel bi foor ci moom amul ci solution mu daal di dee léegi jàngal li tax moom mu daal di dee mais que mbëggeel gi mu bëgg mooy yafa bëgg yàlla te yàlla waxoon na si alxuraan laa yazaal abdu yataqarrabu ilayhi bin xayri xataa uhibbu mu ne soo ma bëggee damay doon sa nopp yi doon sa bët yi doon sa bakkan bi doon sa lépp te yàlla su la doonee sa lépp da ngay faar kon bëggeel nga bëgg yàlla mooy lu gën te ñun suñu yàlla mooy sëriñ bi Seydi Mawlaya Baye Moussa Ndir moom la ñu bëgg biir ak biti mooy suñu lépp moom la ñu am te moo ñu defar ba nit gis ñu lu ñu bëgg ba duñu askan ne ñu tuddee lu mel nii moo ne Seydi Aboubacar ñu ngi leen ndokkeel baax ñu la ñaan yàlla jëf di rafet lool kontaan nañ trop bu ko defee amaan nañ benn cadeau bu ñu andiwoon ñu fekk ko lool muy livre Kaashiful Albaas nga xamante ne liñ ci bëgg mooy boo ko jàngee nga mokkal te boo mokkalee mu nekk njëriñ ci yow ndax lan boo amee xam-xam sax nga ci xadra bi kon ñu ngi ci ñaan yàlla bu baax loolu ma nekkoon kàddu yi Baye Moussa Ndir yàlla fi yàgg loolu tamit ànd ak seen ko kàddu yi am rafetal yéen a ko taaral yéen a ngi waxante bu rafet yéen a koy jëflante xam ne yàlla yokk na teraanga ji bëri na lu tax teraanga ji bëri na mooy Kaashiful Albaas moo tax Kaashiful Albaas mooy turu xadra bi nga xam ne dégg nga Seydi Mawlaya Baye Demba Sy mooy njiit bi te ki ko jox turu xadra bi may ko ci ndigal mooy Seydi Mawlaya Baye Ousmane Tey Kaashiful Albaas nag téere Cheikh Ibrahima moo nekkoon téere bi nga xam ne moom la bàyyi dégg nga doon àndal tukki mi bàyyi njëkk a def Kaashiful Albaas moom la ñu te mooy tukki Nigéria moom ngay dégg li muy firi nag mooy ñaar ci liñ na ko Kaashiful Albaas mooy ñaar ci liñ na ko te liñ na boon mooy mbootu Cheikh Tidiane moo tax Kaashiful Albaas moo génnee ci Miftaahu Rasul ila Hadrati Rasul Miftaahu Rasul mooy caabi yonent bi ila Hadrati Rasul jëm ci xadra yonent bi te xadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam caabi ji lu fa génne rek loolu mooy Seydi Tidiane kon Kaashiful Albaas Miftaahu Rasul ila Hadrati Rasul mu wax alhamdulilah ñu ngi leen dokkee Seydi Aboubacar ci teraanga ji ñu ngi jox suñu papa mu sànni ci kàddu moom itam ndax pare la ci te itam wayjur la ci. sama soxna bu ñu ñëw mën a fekkee lii ndaxte Boubacar yàllaa ñu boole ci Tamba ba mu nekk ak man ñetti at ma gis jikko ci moom gis comportement bu baax ci moom ba ñu jaral ñu man ak sama soxna ñu ñëw fekkee bés bu mel nii te ñu ñëwee aussi
vraiment jotaay bi rafetlu nañ ko bu baax a baax sama wax nag du sori ndaxte vraiment xol bi moo tooy vraiment maa ngi nuyu ñi fekkee jotaay bi yëpp ñi fi nekk yëpp depuis ci taalibe yi ba ci muqaddam yi ba ci jiite sama turandoo mii di Baye Moussa Ndir ndaxte man Moussa laa tudd di la nuyu di la sant bu baax a baax yow ak sa soxna ak yow ak sa goro yi ñi nga xam ne tamit samay xarit lañu ndaxte yaay Boubacar xarit la ci sama soxna papay Boubacar xarit la ci man kon njaboot bi ñoo ko bokk diine bi ñoo ko bokk jotaay bi ñoo ko bokk suñu jotaay la dootu ko fi gan fii ci biir kër bi dootuma gan ci biir jotaay bi donc loolu laa amul vraiment di may sànni ci comme kaddu di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di ñaanal ñëpp di yal na fi yàgg yal na fi yàgg yal na fi yàgg Baye Moussa Ndir yal na fi yàgg Baye Moussa Ndir yal na fi yàgg Baye Moussa Ndir yal na fi yàgg maa ngi nuyu ñëpp seet naa boobu wagar maa ngi lay ñaanal yow tamit vraiment ci sa tànk xalifa bi mu xadam bii yal na nga yàgg ci ginnaawam yal na la yàlla may ba nga mel ni moom ci jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci barke Baye Niass maa ngi nuyu ñëpp ngeen jéggal ma nag kàddu yu bëriwul moom la nekk su amee na tuuti dañoo war a am sëriñ bi la Sida Malaya Baye Moussa Ndir ci jàng xam naa dinaa si ñëwaat si kanam rek ginnaaw loolu ñooy gërëm mboolem maa nga pour seen taay bi fii depuis ñëw ñu ngi ànd ak ñun si liggéey bi te yoon bi gudd na te sonn ngeen yàlla fay leen si loolu si barke Cheikh Tidiane ginnaaw loolu ñooy gërëm muqaddam yi nekk fii si dëkk bi fii si Vélingara ñoo ngi liggéey door fes dëkk bi jàmbaar lañ yàlla fay leen yàlla yokk leen surtout baaliw ku baax la jotaay yëpp day ñëw teewal ñun te wallaahi azim wax naa ko dinaa ko waxaat dina la yàlla fay si loolu si barke Baye Rabbi ginnaaw loolu ñooy gërëm waa Koukandé seen taay bi fii seen wasila ba nekk foofu noonu mu kàddu Baye Dambala te ku baax la fekk na itam ñëw ba fii pour juste assister jotaay bi wallaahi azim yàlla dina la fay si loolu si barke Cheikh Tidiane ginnaaw loolu tamit ñooy gërëm ponkal bu toog si kanam si côté sëriñ bi parce que xaw ma nag turam Baye Selou mu kàddu mu Cheikh Ibrahima Niass la te ku baax la yàlla fay ko kollet ak moom ak sëriñ bi barke Cheikh Tidiane ginnaaw loolu ñooy gërëm suñu papa ak mama ñu ngi fi Batamba mama moom laa marine suñ jotaay bi te ñu baax la wallaahi seen kër laa nekk fële si Tamba musulma wax lu ñaaw musulma def lu ñaaw barke Cheikh Tidiane ñu jàppee ma comme doomam defal may teranga yu bëri te wallaahi mama souvent loolu laa koy wax ma ne ko ñun du ñun mais yàlla dina la fay si loolu si barke Cheikh Tidiane ku baax la wallaahi azim sëriñ ñii mënul ma leen fay barke Baye Rabbi ku baax la ñaanal ma yàlla ma am su ma amee wax baaxul mais dina baax ginnaaw loolu ñuy gërëm képp nga xamante ne dañaa si jotaay bi ñu lay gërëm di la sant di gërëm zakir yi laay ak baba zikar yi neex na yàlla fay leen si loolu si barke Cheikh Tidiane ginnaaw loolu bàyyi di gërëm Seydou Ousseynou Tall bu baax ku baax la borom xam-xam la te day jëflante la mu taal bi lu rafet barke Cheikh Tidiane borom baax la daal sëriñ bi wallaahi azim yàlla fay leen si teranga bi bëri na sëriñ bi téere bi waaw yàlla fay leen barke Cheikh Tidiane ginnaaw loolu tamit ñooy gërëm sama yaay bu baax sëriñ bi yaay ji sama yaay ponkal la wallaahi azim te suñu mu ne jotaay bi su leen nii te yàlla xam na wallaahi azim yow kese yàpp na ñaanal yàlla ko yàlla bu baax sëriñ bi wallaahi azim ñaanal ko yàlla bu baax ginnaaw loolu ñooy gërëm uteeda asma bu baax joué na lu bëri si fàttali Vélingara ñun suñu mel nii te yàlla moom ak sëriñ bi la wallaahi azim uteeda asma ku baax la te ku baax la waaw bàyyi ñun
amuñu mësëb yaa suñu mësëb lu ñu mës a wax si yow lañ ko jëlee depuis nekk xale yow kese yaa ngi jàngal te kenn mënu suñu jàngal ku dul yow te kenn mënu gàgganti ku dul yow wallaahi si sëriñ jàmbaar dëgg la jàmbaar pay bi dëgg la yàlla def naa nekk naa moom lu bari moo wax ma dégg mu jëf ma gis mu jox ma téye wallaahi si sëriñ bi yàlla fay la si loolu si barke Cheikh yaa ngi ñun naa suñu jotaay bii kaddu yi leen si am leneen lu si des bàyyi mooy mbokk taal bi ànd ak ñun ñaanal yàlla bu baax mbokk taal bu baax lañ si ma jógee ñu jóg lépp lu mu war a def ñu def ko loolu grâce à yow la ñun suñu melee ni tey chaque jour dama koy wax suñu melee ni tey yàlla ko yow la su ñëwee ba jàpp micro taxaw nii di solo lii sax bu ma ko woon sol mais yow la rek waaw man xam naa du man yow la waaw ñun xamuñ dara demuñu fenn teguñu fenn jut bee góorgóorlu jee xam jee nekkul suñu si yow la nekk wax naa loolu mooy suñu quarante bala nga raaf yi quarante bi lii la su leneen waaw kon foofu alhamdulilah sëriñ bi xam naa kaddu yi leen si am leen li si des mooy jërëjëf jërëjëf Bam Sandir jërëjëf Bam Sandir si kaw jërëjëf borom géej gi